di nuyu assistance bi nekk fii yëpp. di nuyu sama mbokk sama nawle mbëri waaw di nuyu homme de tenue yi yëpp nga xam ne boobu ba tey ñu bàyyi lépp di ñu taxaw vraiment ñu ngi leen di leen jaajëf ñu ñëpp ñoo bokk liggéey bi. macha allah di nuyu waa Alburax bu baax a baax. mel ni suñu père Aziz. Baye waaw ñu ngi nuyu Fadam de xam nga. waaw képp ku fi teew daal ak supporteru mbër yëpp ñu ngi leen di bëggee ak journaliste yeeg yëpp. macha allah di nuyu sama adversaire bu baax a baax. macha allah Pokola bisimilah nuyu naa la ba bàyyi la nga nuyoo waa adduna. maa ngi fay Modou Mbaye bu baax maa ngi nuyu ñëpp ku si toog ku si nekk sa tur ak sa sant maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa adduna di nuyu Baye bu baax a baax. Aziz am na seen fay bu baax a baax maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Alburax di nuyu tamit sponsor bi. port autonome de Dakar. maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu nag dañu jàpp si lamb bi quoi. di nuyu ñëpp maa ngi nuyu waa Sambour 4 di nuyu waa Kaso bi yëpp. maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax. macha allah di nuyu Assane Ngathie. su Texaco maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom Lamp. ñoom Kanjooli maa leen nuyu bu baax gars yi ma fa nekkaloon jàmbaar yi Baye Fall yi. waaw di nuyu beneen seexam bi teg beneen seexam bi Assane. maa ngi koy nuyu bu baax maa ngi nuyu monsieur Ndong Assane bu baax ñaari seex Texaco yi maa leen nuyu bu baax. di nuyu waa Pikine di ko waral ni moom nii bërëb bii nii lii du dara. kii du dara fekkoon lii la ba pare doon. ci cercle bu toll nii. fekkoon géew ba jour arène nationale bu toll nii fu mu làqoo duma fekk ko fa. kon ma këbaroo borom Daaru Salaam. teel na la wan boppam. non day saaf nga ñoom fukk tagg seen yaram nag. ndur naa la kuy saafeew. non xamee wu ma la saaf de xamee wu ma la saaf. xamee kuy saafew. xaw ma boo changé wu. xamee wu ma la saaf de. maa ngi sant samay supporters bu baax di nuyu Medina. waaw Medina cat ba cat maa ngi leen di nuyu. Medina Fass Gueule Tapée Colobane. comprendre nga Dakar boog Asalem ba Kasor xaar yàlla si. baal dëkku jàmbur. ñëpp Grand Yoff. na ñëw. c'est vrai mi naa la juddoo. jéene. ma yegg ba mu dëgg la gërëm bi ngeen ko gaal gi. ayca macha allah waaw di nuyu waa Cité Marine Derklé xam nga ba Liberté 6 ñëpp. Kër Ndiaye Lo maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu sama yaay kër ga famille bi yëpp ak waa koñ ba Cité Dabakh yëpp maa ngi leen nuyu di leen bëggee. waa Salba maa ngi leen nuyu Dabakh fitness ñëpp ñoom Mami maa ngi leen nuyu baax a baax. macha allah gis naa seen taxawaay ci man comprendre nga di nuyu ñëpp képp koo xam ne yaay bëggee Diène maa ngi leen nuyu. waaw di nuyu sama mbokk séeréer bu baax a baax a baax di nuyu waa Casamance tamit bu baax a baax a baax di nuyu waa Moudaay séeréer bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax Sanga Diagne maa ngi lay ziar di nuyu waa Darou Cissé. booy bi nee na kulluhum góor yàlla. góor bi nee na. waaw booy bi nee na. garaawul de. kii ñetti fan lay woor yàlla la. waaw garaaw loolu am yow lan nga dañuy bàyyi wax yow lan nga. Baye Fall laa kulu. Baye Fall day mandu Baye Fall day mandu Baye Fall mandu. waaw léegi nañ dugg ci làmb ji waaw nañ leen dugg ci làmb ji waaye bu leen def loolu bu leen def loolu bu leen déedéet bu leen ko bàyyi fii. waaw kay ci leen waaw ok wuy leen ñu dem. làmb ji jeex. waaw sant yàlla di nuyu kulluhum yàlla képp ku yàlla di dund yàlla. yaakaar yàlla. waaw maa ngi lay nuyu di la ziar di la bëggee Baye Fall mandu. wuy ma. yaa ngi nekk de lan la. ah non dañuy liggéey rek bu métti dañuy liggéey. lamb yëpp diine ñu leen diine tegewu na ne foofu bu laal parce que si jàmbur góor yàlla du tooñ. Modou Mbaye. billaay wallaay li ma ko waxoon rek. al cercle bi bu fa nekkee suñu bio bi xanaa drapeau chef de l'État nii lay toll. waaw nga may laaj ndax damaa mën bëre Mohamed Bousso Male. damay laaj. Boy Faye. nga li ma la wax ay mu waxal sa bopp wax ma bàyyi wax la ñii ki nga kii nii ki nga kii li muy wax nii kii li muy wax nii barki alxuraanu karim di ko gëm jën war man dem naa Ardo dama dërkiis dem Ardo man li ngay bëgg ñii man loolu dama am lu ma soxla te dama koy jëli ci nekkul yaa ko yor si nekk gi ngi man laa teg sama bët mais du yow man simb bu ne seeraat naa ko dara jàmm man damay simb man Baye Fall waaye gis naa ko du ma simb Baye Fall man du ma simb waaye naa ma simb man da ngay wax ku naan ma simb man du ma simb man yow koo xam ne rek ñëwoon lu muy def dafay wax koo xam ne dara jàmm rek yaaram doo ma déglu yow léegi làmb ji yow làmb ji ngay xeex soog a bëri wala loo def. Modou Mbaye yàlla na yàlla yóbbu si bis bi ak jàmm incha allah arbi jël suñu diggante mais dama laa xam solo dama laa xam. am sa jikko. non mais yow da ngay xeex ak kii wala looy def. Modou Mbaye billahi wallahi wa taalahi barki maam Seera Fall laa lay waxtali man du ma simb Modou Mbaye man du ma simb de li nga wax nii ngay def. bu dee simul lamb ji neex ak nii xam naa ne suñu combat mooy dàq suñu grand bi jàpp naa ko nee naa ko taral xam ne lii sama lii nii sama job la parce que ñooy defeere mu ko yóbbu Alaya Kanjooli bi man mu daay séeréer laa la yóbbu billahi dama koy yóbbu Alaya Kanjooli bi kaw séeraas bi la jëm combat bi dafay gaaw ni ma ko déggee nii combat bi gaaw a jeex lay doon.
kii fu mu taxaw ma fekk ko fa daam lu ma ameel xam nga bu baax. ñaata minutes nga wax sax. lan la ameel. 2 minutes laa ko may. man 30 secondes. man 30 secondes 2 minutes laa ko may man dama utal biir. man dañu ko 2 minutes dafa bëri. man may bërëb yi naa la xamal leen ne. loolu la ameel. billaay wallaay taalaay li ma ameel bi yow mu xam ko. lan la kii boo bëggee dégg rek man nekkul question dara laay waxee rek man kenn man nekkul man si yow laay xoolaat nii sama li ngay def nii dawul sama yaram de. dara ñëpp yërëm mais da ngay daanu. dara ñëpp yërëm. dara ñëpp yërëm. fii musu fi naanee ñeex. yow la góor kenn du ko yërëm. waay xaaruma dégg fii muus du fi naanee ñeex billaay wallaay taalaay fii muus du fi naanee ñeex affaire lamb loolu moo fi jeex ay affaire rek kii yeeg kee doomu jën kee rek kee doomu asbaay affaire yaay dawal sa jàmbaar sa bopp ay loolu ba tey yaa koy wax loolu ba tey yaa koy wax. loolu moo jeex si lamb wax doomu ak sët yaa ko wax de. loolu la moo jeex si lamb sama lamb yow ak ci alxuraan ñoom ñooti bi ñu ñooti nii yére la rek mu nekk soo muy xañ ñi tax yaram yére la rek ku mu neex soo koo gis muy dox si kaw suuf boo yàlla yi toog daal daal am nañ yére bi sol da ngay sol wala nga teg ko rek. waaye xoolal ma kii ak keesaay bi am ay kii yam ñu nekk fii amul ñu wax naan ay waaw mais yow mu ne góor xees yow nga la xees man damay waxal benn affaire man li ngay wax nii man problème man xam nga mooy problème man li may wax nii man dama ko lijjantiwul jéem bu ngay bañ a dégg da ngay tëdd. waaw loolu waxu signature la. man neexal signature. waxu signature la laa wax. man neexal signature man dama daw loolu yow man maa gën a neex a jubal si promoteur yi. waxu signature waxaale bi sax du yàgg. nga ni ma. xewal si jaam ñi laa xam nga xewal si jaam. dama ko laaj ko Baye Fall sama alal du ma boole kenn dama koy bokk ñëpp. xewal si jaam ñi laa bu ma xaalis. def te yàlla tax. dama lay wax man pigi dama ñor. def te yàlla tax drapeau bi laa bëgg. man yàlla moo ma ñor yàlla. laa ngay kii. lamb ji fan la jiw dina doon lamb ji doy waar léegi aja woote leen. li may wootee mooy sama dëkk Tëngéej ña maa ngi woo waa Rufisque yëpp maa leen woo waa Tëngéej ma fi ak Papa Yade bi maa leen woo yëpp di woo waa Ndakaaru yëpp Fass Midna maa leen woo xam nga moom man ak moom ñoo bokk secteur de ay waa Bigin. yow baax na mën naa ak yow. sama yaay Kumba Balde maa ngi koy woo. macha allah di woo waa Bigin Falaye Balde yëpp. waaw. mer Kumba daa am fu ñu ko war a yóbbu fu ñu ko war a yóbbu noonu nekkul lu ñuy taxaw ni wax ay poxolaa lii si làmb man jaratuma jàngal misaal si làmb man jaratuma jàngal misaal si làmb jégalil woote bi maa ngi nuyu waa Pikine gi yëpp maa leen di nuyu di ñaanal mbër Pikine yi fi am combat yëpp maanaam Seras yàlla na ko yàlla may ndam fii sa mbéy gee yàlla na ko yàlla may ndam Prince yàlla na ko yàlla may ndam di ñaanal Soko Balde waaw waa CNG nañ ko baal aj bi nag te yàlla tax mooy loolu quoi di nuyu ñëpp nag maa ngi nuyu waa Ba Ndiarème waa Kaolack maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Maam Xaadim Mbacke doomu sëñ Adex di ko nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp di nuyu sama mbokku vert noir yëpp maa leen nuyu mu kabaroo yëpp maa leen nuyu di leen woo si bis bi bërëb bii nii bu kenn tiit lu muy ragal wóor na yàlla ciy jaaxul moom billaahi wallaahi yàlla rek la ñuy ragal maa ngi nuyu sama frère bee nag si Tigre waaw comprendre nga moom sunu ragal la di wax welcome mbër yow yaa ma gën a xam waaw bu ragal dara Dakar rek ñu dem comprendre nga di nuyu mbëru Dakar yëpp di leen ñaanal yàlla def jàmm def lépp waaw incha allah Modou Mbaye le 22 combat yàlla xam na ni kii damaa kontaan ci bëri waaw ndax dafa di jàmbaar di dëggal boppam te mbër buy dëggal boppam moo neex a bëri baax non loolu wax sa baax waaye wàññiwul dara sa baax mais gisuma ko sax dawul sama yaram mais jàmbaar la mbër la te mbër dëgg di xeex yu bëri ñeme dëggal boppam moo neex a bëri te dafa ne ci moom waaw woote waaw xam nga di profité di woo ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi jàppale Diène surtout sama booy koñ ba maa ngi leen di woo bu baax a baax booy gis nga ñoom bu Diène jógee dégluñu wax dégluñu dara dañuy jóg jàpp si teg seen bakkan lépp lu ñu am dañ ciy def comprendre nga bàyyi seen temps bàyyi seen lépp sama yaram xale su ma nee décoration ñoo ñëw mbër ñun seeraan nañu mbokk seeraan la lépp waaw ñun xam nañ li ak làmb nag ñoo bokk natt la rek ku nekkay teggi fii mbër bu nekk teggi waaw man nag amaana sama tur la te yàlla xam na ne jeex na loolu jàll na teewul luñ gis si làmb te ko suñu dañ koy jëli sam père maa ngi koy nuyu bu baax mu ngi fi xam waaw dafa sàkkatu perte dafa sàkkatu quoi dafa sàkkatu waaw non perte yëpp nag li nga def garaawul waaw ak képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Diène maa ngi lay nuyu waa Derklé si tamit maa ngi leen woo sama père Ndiaye maa ngi koy bëgg bu baax a baax ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi leen di jàpp papi jëlaa booju maa ngi leen woo comme tam dañ jàpp si bii bolo gi jàpp na leen booyee rek waaw man jamono yi maay baax yàlla xam na ko macha allah nangu ma dara yow loo fàtte nga li loo bëgg a waxaat booy ndaw yi moom midi pile 10 heures pile ñu def stade bi ngir fermé
nga ni ma. te booy tamit waaw grand bi suñu grand la quoi bokk na yeneen mafia yi nii xalal leen ko rek mu ñëw dugg si normal si stade bi non mais pas déranger mais pas sànni xeer amul sànni xeer amul jaay fi rek quoi bàyyi leen ko mu ñëw dugg si fair play quoi. macha allah am na solo. booy yi laa la wax. waaw lépp lu ñu yaakaar lu ñu mën nañ ko indi bu jour ba laa la wax yàlla na yàlla suturaal may ñëpp jàmm bëgg naa leen. que le meilleur gagne mu nekk lu am solo waaye mbokk yi.